ayca mooy noonu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax du nuyu mbokk internet Lutte Motivation tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Ngor seet champion seet si ndaanaan seet kenn koo xamante ni day def ay preuve am ci làmb muy Siteu bu Ngor moom lañ seet si seen waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi le grand champion maa ngi ziar. ñu lay fay di wax na gannaaw bañ sante yàlla julli si yonente bi di sant suñu ñaari waajur di wax nag jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama sa Ibra jaraw lak sëñ Matar Baaxe di nuyu àdduna ñëpp rawatina Ngor Yoff Waxaam Almadi Tarawo maa ngi nuyu àdduna ñëpp waaw di wax ne bismillah dal jaamu ba beneen laaj. mais si loo nekk. maa ngi si li ma neexoon rek nekk si entraînement yi di góorgóorlu di jàmbaaru rek waaw. di lekk sa xaalis. non xaalis bi la ngoy dégg rek. waaw dégg naa yaa ngi lekk sa xaalis. non fii amul noos yow fii bëri daan takaat daal lay la. fii moom boo noosee gars yi wax la sa bopp. xale yu ndaw ñoo lay njëkk a signalé mbër neexoo si. billaay boo neeree cofal sax ñu ñëw yeesa la ne la aywa nañ dem. teg la pression demal nga bu baax war na Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. parce que nekkul yaakaar bu ñu am ci yow. waaw loolu la te yaakaar moom warul tas. xam nga rek dëkk yaakaar si yow. du Ngor kese quoi Ngor Yoff Waxaam Almadi Tarawo yëpp. man maay phénomène bi fa mujjee jóg te keneen toppul sama ginnaaw. kon duñ def lenn lu nekk si dëkk si. waaw saa su nekk nag loolu la quoi waaw moo tax buñ dañoo jóge si tooy sax mais terewul na amul noppala ko dañ siy nekk def 3 séances chaque jour kon yombul quoi waaw. Siteu ak làmb Siteu ban cumukaayu mbër lañu ko toog. waaw Siteu ak làmb ban cumbukaay man làmb dama ko tarbiyu nag damaa judd rek nekk si làmb waaw école sax gars yi ni ñu ko def sax defuma ko man école booy nere di sax man maa ngi wax waxu làmb parce que waaw faral man làmb mooy sama lépp quoi damaa judd rek nekk si làmb ba may xale ba di xàmmee di ràññee ba léegi waaw mbër mu nekk nag mbër muy jóg si Ngor yow waxaa man tarbiyu naa la mbër mu nekk nag tarbiyu naa la Almadi Tarawo yëpp waaw mbër mu fi jóg mbër moo fi mas a dégg nag man tarbiyu naa la waaw ànd nañ liggéey ànd nañ jëflante muy mbër yi bàyyi ak ñi nekk yëpp nag waaw. am na solo mais tey jii ñu nga amoon benn combat bu spécial sa diggante ki nga xamante ni mooy Bébé Bismi coow li bëri lool boobu combat nan nga ko doon waajee après combat bi nan la. waaw combat bi ñu ngi ko doon waaj mu metti woon lool tam waaw ñu def si suñu alal bépp luñ am ak luñ amul xam nga rek ñu ñàkkuñu dara te amuñu dara tam quoi waaw boo gisee li tax ñàkkuñu dara rek bu ñuy yeew di gis suñu morom ñuy sonn si ñun rek waaw di dugg si ñi am di ko uti kon ñàkkuñu dara waaw metti woon na lool nag ma siy sant sama staff bi yëpp sama fan sa club bi ñëpp. waaw daanaka amuñu sax ay groupe whatsapp ñun ko àndandoo la rek sama fan sa club àndandoo la du fan sa club sax suñu samay àndandoo samay morom àndandoo la rek waaw ñu jàpp si bu baax waaw ñoom bu combat taxee rek instant kon sama combat ni mu taxee dañuy tàmbale di condamné pour coono yi quoi parce que ay coono yu métti lañ siy daj barke Seydina Muhammad da ngay gis ko am liggéey bu baax sama combat bu jotee rek day ñaan permission pour dem congé. loolu yëpp pour teg la ci condition bar Serigne Touba pour bañ a tardé dara si bis bi programme dara parce que suñuy bés dañuy woote lépp social lépp dañuy seetal dañuy def lépp waaw dañuy liggéey si dëkk bi ñu xam ne am na lu fi xew am na lu fi waaj a ñëw ñu xam ne waaw Siteu moo xew la moo aye wàccaa bi metti woon lool am na benn instant da ngay jóge entraînement sax yow doo yor dara loolu lekk mais sa ngor du la may ngay tàll sa loxo quoi da ngay jàpp sa ngor rek xam nga naan sa ndox jàpp si yàlla te dak moom quoi waaw kon metti woon na lool ñu def si lépp dugg fépp fu ñu xam fépp fu ñu ñaan nekk rek ñu dem fa fépp fu liggéey pour ut dooleen am rek dem nañ fa waaw def si xaalis bu baree mu jaral ñu génn dëkk bi yëpp waaw dem uti doole ñëwaat kon sant yàlla quoi. kon bu la dégg daal li la waroon ci combat bi yëpp def nga ko. combat bi waaw def nañ li si war lépp ndaxte bi mu desee presque 2 mois lañ génn dagg billet dem uti doole ñëw nag suñu poids bare woon lool samay kilifa xam nga bi may dem ñoom leen la ñu wax utal doole rek ñu dem indi lu bare nag ñoom li ñu soxlaawoon ñu am ba ëpp ñu liggéey ko ba ëpp loolu si 1 mois parce que ñun duñu ay nit yu ndaw quoi waaw bu ñu liggéeyee liñ bëgg a liggéey rek dañuy am liñ bëgg
parce que ñun suñu écurie daal lu ñuy wax mooy physique rek contact moo tax xam nga rek affaire yi mënaguñ ñëw ma indi lu bare nag ñu physique loo ma ñëw ñu ne ma poids bi baaxul parce que ki ngay bëral ay kal te boo diisee rek ñu seetaan ko boo diisee day bëri sa kaw te bu lay kal boo diisee doo mën a anière bay def rotation bi ma ko daanee noonu waaw te rotation boobu lu ma liggéey la nag. mais ñu bëri yaakaaroon ni boo ñëwee te doole loolu day feeñ ci làmb. non bis mi man ñi may entraîner ñoo ko ëpp doole wax naa ko signature ñi may entraîner ñoo ko ëpp doole fuuf ñoo ko ëpp doole ñoo ko ëpp bëre waaw ñi may entraîner ñoo ko ëpp doole ñoo ko ëpp bëre du caaxinu dara nag parce que booy bëree ku la ëpp doole wala koo tooloo doole da ngay dem nga kontaagal ku la ëpp doole non ñu ma doon jàppanteel si bëre ñoo ko ëpp bëre ñoo ko ëpp doole. Ikiri Ngor am na lépp am na xeet bépp. keroog bu nga dugg si stade bi lan nga sentir. li ma sentir mooy yaakamtee jël sama ndam rek ñibbi. waaw loolu rek laa sentir. kon gisoon nga loolu. bar sëñ Fallou man làmb yow man samay supporter comme ni ñuy toogee nii rek bind suba la làmb ji fi lañ toog am déet mbadd fi lañ toog ñu koy sinab di ko waxtaanee Ngor gi yëpp di ko àdduna di ko dugal. victoire bi. bind suba la làmb ji. heure bii nii bar sëñ Touba. sangoo ma dara diwoo ma woon dara takkuma dara fi laa toog rek ne leen bis mi am na problème suba bis bi lépp maa koy def. ndax léeg-léeg mbër laataa muy dem stade dañ koy dee ndax dina am victoire wala affaire yooyu loolu mbër dina ko xam. non man tegu ma ko si gàllaaj tegu ma ko fen fi ma ko teg mooy sama man bëre ak sama sañ-sañ ndax man boo may rey sax man def man mooy loolu de man loolu depuis loolu yàgg laa man booy jël sama bakkan sax man amul daw bar Serigne Touba naa wane ngor naa wane jàmbaar lépp lu mënta am ñu xam ne loolu moo am mais man boo may rey di jël sama bakkan danga may idaa dër de bar sëñ ba boo duggee gis sa adversaire état bu mu indi. waaw ma kontaan parce que lu tax ma kontaan bis mi dafa bëre ay champion ñii mu daan leen ñii ñu daan ko moom mu ñëw làmba ji mu indi doole ju xamante ne mosu ko indi bi mu daawee bëre ba léegi waaw daj si ay moom wax na ko daj si ay coono yu xamante ne bi mu daawee bëre ba léegi te mosu ko si daj kon su ma ko daanee kon daan naa ñi ko jot a daan ñëpp parce que dafa indi doole boo xamante ne mosu ko indi waaw état bu naas bu garaaw waa sama sib dafa sumbeeku sama yenn supporter sax am na ko si jooy waaw man waaw parce que nee na da leen a betti quoi waaw man ma xam li ma xam nag ma xam ne bii moo baax parce que bis mi dama ko xam ma xam ne bii mu indi nii baax na war na Serigne Touba bu dee xeex ñoo ko daako fuuf mais dama am ay kilifa ay kosu yu xamante ne dañoo yàgg si làmb xam làmb damay bul xeex ak moom soo xeexee ak moom day bàyyi bis mi day bàyyi xeex bi ñëw si bëre bi te bu ñëwee si bëre bi rek foofu noonu moom balaa ngay xalaat rek mën na la juumloo ñaar yëpp la mën. waaw ñu ne bàyyi ko mu xeex boo ko bàyyi mu xeex nag nga nax ko si bëre bi parce que mënoo boole ñaar yëpp waaw moom nag dafa favori woon xeex bi jàppante dama koy duma dama koy daan ma jox ko loolu lépp naka kaay duma mais maay daan. xeex bi xaaroon nga ko. xeex bi waaw xeex bi man waajoon naa lu gën a metti loolu sax amaana moom da koy yombal rek mais pare war naa engagé lu gën a metti loolu. door na la de. waaw door na ma. waaw mais man ay ku man yëgu ma ko sax. lu ma compté bëri na de. non loolu yëgu ma ko yow man yooyu noonu damay kontaan loolu. ba tey yaa ngi ànd ak résistance. waaw parce que loolu yëngu ma ko yëngalu ma ko. parce que yàgg naa jël ay coups yu gën a metti yooyu. waaw parce que ñu dañu liggéey si lépp ku nag dëgg la waaw kenn ñemañu ko kenn ñemañu ko quoi. bu waree bu dalee fi mu war a dal rek da nga koy yëg. mais ñun daal ñu ngi si sant yàlla parce que ñu ngi si liggéey quoi. parce que ragaluñu quoi ñun dañoo ñeme deewoo. waaw amaana mënoon na metti ñu bàyyi. mais njàmbaar daal mooy lépp te ñun dañoo liggéey si njàmbaar liggéey si jom fulla ak fayda lépp bàyyi ñu dara bi ñuy waajal combat bi. bar Serigne Touba combat bi dañ koy liggéey di tooy di liggéey waa di tooy. te rawul ne dañ siy nekk ni bëgg bis bi. te waxoon naa ko dama laa xam te sama làmb du foofu. xam nga ku dëkk yaakaar rek gox yaakaar la. waroo taxawantu fii nii yëpp. samay morom yi ma départ ndool. waaw sant yàlla quoi. mais ñu gis say combat day métti lool. waaw parce que warul yomb. parce que saa yu ma ñëwee samay 5 combats la am. saa yu ma ñëwee danaan Siteu dañ ko mën. képp ku ma mat sa bërël yaa am ëpp maas. saa yu ma ñëwee ñu ne Siteu dañ ko mën. nga ñëw def preuve. waaw kon ñu ngi sant yàlla quoi. amaana nag après bu ma demee ba yegg fi ma war a yegg. ba ki ma teg sama bët ma bëreek moom. dañuy xam ne kii nii. waaw am na lu mu gëmoon. jël bu nga daan bis mi xaaroon nga ko. loolu du dara mënoon na gën a rëy. dafa garaaw. non loolu dañ ko waaj yow. bis mi dañ koo xam. loolu mënoon na gën a rëy. bar Serigne Touba. boo xoolee am na combat bi mu doon jéem a kale. moo kale alliance biram combat yooyu yëpp dañ ko suivre seetaan ko.
waaw parce que ñun dañuy bëri ñu dañoo xam làmb. parce que gars yi dañoo yaakaar ne effort bi nekkatu fi. non loolu sax bis mi bu doon pied droit bi lay gën a bon pied gauche laa ko mbootee. te ma duma gauche. mais mën nañ bëree fépp nag. foo ñu laal ñu wuy la. te jël bi ma ko daan naa ko ay mbër. jël naa si sax drapeau mbabat. waaw kon loolu noonu nekkul lu bees samay supporter ni dañuy toog nii rek buñ la làmb suba la dañuy toog sama kii day jékki-jékki na nii laa bëgg nga daanee ko. parce que dama leen ko tàmmal mbapat dañ laan toog mbapat ma ne nii laa koy daanee. ñu dem nag ba jëla yoo ko gisatuñu ko si man. sama combat Thiatou Rebeuss sama combat Bébé Bismi ñu seetaanaat ko ma ne leen nii laa koy def. sama combat Thiatou Rebeuss dañoo toog ma ne leen dama koy épaule. te bu bañee par force bu ma ko épaulé mu bañ dama koy foowee. parce que ñu loolu rek dañ ciy testé sa doole. parce que xam nañ ko waaw. am na solo nga jógee ci ki nga xamante ne mooy Bébé Bismi yàlla may la ndam nga dem ci ki nga xamante ne mooy Alioune Seye dugg foo xamante ni mbërum bëri ci yow ngay bëree. waaw Alioune Seye champion la. waaw moom yàgg na si làmb moom. parce que man combat boobu waaw dama naan maa ko jëlal sama bopp. non nga jël ko. parce que damaa bëgg a dem si kaw. parce que damaa bëgg fii yegg fii champion yi yegg. dama yaakaar Alioune Seye ñeexu ñebel. non du ñeexu ñebe sax làmba ji amul ñeexu ñebe ñun suñu yoon mënatul yomb ñun li ñu dese si làmb mënatul yomb. waaw ñun mën nañ encaisser lépp mais ñun li ñu dese si dama koy xamal boog. ñi nekk sama ginnaaw ak samay supporters. ñun mënatuñu am làmb lu yomb suñu ñëwee sax na lu yomb la ñuy ut sax. waaw kii ma bëgg wala samay nit ñoo ma ñi ko wax ne lii dafa nooy dama la uti combat bu normal su ma ko daanee su ma utee lu nooy daan ko du saf. kon bu ñuy jël dañuy jël lu metti waaw suñuy combat mënatul yomb te combat bi ma maa ko jëlal sama bopp. du kenn moo ma ko jëlal man maa ko jëlal sama bopp. waaw pour ñii di wax quoi. qualité bëre yu nekk si Alioune Seye ak mën xeexam. waaw du dara làmb la rek. moom na waaj ñun ñu ngi waaj. waaw moom na waaj bu baax a baax ñun tamit ñu ngi waaj ñu ngi suñuy roq ñu ngi liggéey ñu ngi waaj. si anam yëpp waaw bu ñëwee rek ñu xam ne ñëw nañ. bu ñëwee mu xam ne ñun dikki nañ. waaw Alioune Seye am nga combat de. am na combat waaw xale bu ndaw nga yow yaa am combat. waxaguma si làmb ji ba léegi nag mais xale bu ndaw ngay bëreel. waaw ba ngay bëre sax ñun waaw xamuñu bëre mais am nga combat sama papa nga sama kilifa nga sama garant nga mais am nga combat de waajal nag. mais combat ba lan lañ ci mën a xaar. jëluma la ndir benn tur dama laa jël ndir daan la te bu soobee yàlla dama lay daan. xanaa nga bañ. waaw xanaa mu bañ lan lañ ci mën a xaar. combat bi lépp. waaw yeneen surprise. damaa ñëw ñu ne si foog mu jàngiwaat xeex xam nga làmb rek parfois dañuy fàtte. léegi bii nag su ma ñëwee. làmb ju nekk ak lu ngay indi. waaw làmb ju nekk. bii su ma ñëwee dinañ xam ne Siteu indi na liñ ko doon wax lépp indi na ko waaw dinañ xam ne Siteu tamit dikk na de. kon da nga nar a indi xeex. waaye yow lépp maa koy def làmba ji bés ba. saa moom day xeex moom. non waaye foo jaar mu xeex moom du ko négocier. carte nu yàlla su xeexee. ma duma ko maa ngi jégalu su wax ji nag boo xeexee Alioune Seye ma duma la soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree ba pare wan na la mënoo soog la daan. maa doo ñëw si jour ba jàppante. non lépp non man kuy bëreeg Siteu kañ yow da ngay dóor wala man may dóor. ñu soog a bëre. loolu daal moo mën a am. combat bi daal bu nekk combat bu spécial. combat bu neex lépp maa koy def. maay mobiliser maay ambiance. maay bëre maay daan bi. loolu yomb na de. dinaa ko daan jël bu rëy si kàttanu yàlla. mais loolu yomb na de mbër. nee na gars yi bis mi la ñuy coow ma leen desaan na yeneen daan. yeneen jël te dinaa ko daan jël bu àdduna yëpp di coow. waaw Alioune Seye yow wayoo nga waajee. am na solo Alioune Seye mu ngi lay dégg mais tey jii nii duñ dem te duñ la laaj ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 ak Boy Niang. waaw Balla Gaye Boy Niang combat bu neex la. waaw làmb ju neex la àdduna yëpp di ko xaar. combat bu neex a neex combat buy sukkal làmb combat bu xam te ne day dundalaat làmb parce que àdduna ñu ngay xaar. waaw xale mag la quoi. Pikine Guédiawaye derby. waaw kon làmb ju neex a neex la kay. waaw c'est la waaw nañ indi waaw fair play rek. ñëpp a ñibbi si jaamu. waaw tey bu ma toogee ne Boy Niang moo daa ko bëre da naan si tamit coone la wala amul xam-xam. parce que Balla li mu wane si làmb Boy Niang wane ko si làmb. xëy na man mën naa am 20 combats samay 20 combats ya ma wane yow nga am benn combat. kon su ma toogee ne kii am benn combat moo daa ko bëre rek damay wax àddina lu leen neex. parce que kii dafa wane. te kii wane wu mooy li si ta waxoon Papa Sow rek. mënu toog ak Papa Sow ne moo daa ko bëri Papa Sow. parce que Papa Sow dafa wane. te moom dafa jàpp ne foog mu wane si comme Papa Sow àdduna soo ko nangul ne moo daa ko bëre. waaw combat bu neex la nag. parce que Balla Gaye boo ne ñaari mbëri daa ko bëri si arène bi da nga naan moom si la. waaw kon daal làmb la làmb ju neex ay làmb yu neex ñoo taxaw. combat bi daal yaakaar nga mu am xeex laataa ñuy bëri. dañuy xeex loolu mënuñu ñëw rek jàppante yow.
loolu yow mënuñu ñëw rek jàppante loolu dañuy xeex. waaw dinañ xaar xeex. bañ a xeex. mais ñu gis benn photo boo xamante ne yaa ak Balla Gaye yéen a ci ànd sa relation ak Balla Gaye daal. waaw jàmm ak salaam Balla sama grand la sama père la. ñu bokk saal di entraîné mu may conseiller saa su ne mu may teg si yoon di ma teg si code. waaw loolu moom sant yàlla rek. waaw ku baax la. yéen bokk fu ngeen entraîné. ñoo bokk fi ñuy entraîné Olympique Club. waaw li nuyu sama papa ji. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. gis naa li muy dégg si man gis naa coono yu may teg bu baax sama papa ji. maa ngi koy sant bu baax. waaw loolu gën a marqué ci Balla. Balla mooy Balla nga xam nga nit rek. ni ko gars yi di waxee melu noonu quoi. nit balaa nga waxee nga xam rek nga dugganteeg moom. waaw Balla xol bu rafet la yor. bar Serigne Touba yorul sax xolu mbër boog booy wax boog. waaw xol bu rafet la yor. da ngay ñëw sax moom moo lay jéem a miinal boppam. moom moo lay jéem a wax bàyyi lii defal lii. nekkal si lii bàyyi si lii xam nga kooku borom baax la quoi. du caaxinu dara nag. parce que xam nga rek ñëw suñuy ay garant lañ. muy Balla Gaye muy keneen ak keneen ñooñu suñu ay garant lañ tey ñun su ñoom la ñuy xool. te ñoom tamit ñun la ñuy defaral fi mu nekk nii parce que arène nationale bi pour Balla Gaye di pour Modou Lo pour ñun la. te ciment bi dafa wow koŋ. ciment bi da ko liggéey ba mu dëgër. waaw te Balla Gaye day génn léegi làmb ji bàyyi ko fi Modou Lo génn keneen ak keneen génn ñun ñoo fay des. waaw te ñun dinañ fa bëre nag ba bàyyi ciment bi du yàqu ñeneen ñooy ñëwaat la. waaw am na solo fu ma jeexalee yow mooy Ada Fass ak Zarko. waaw Ada Fass Zarko combat bu neex la. gis nañ Ada Fass waaye. waaw Ada yow Ada mooy loolu Ada sama xaritu xol la. Ada mën naa ko am dul sax làmb. pour ñu siy wax war na sëriñ. yéen ñaar du ngeen bëre nii. Ada non non Ada yow bu làmb Ada ay milliards duñ bëre. ndox loolu. parce que Ada démb la quoi. waaw Ada lu ma dugg dañ moom lu muy dugg dañ siy wax man lu may dugg dañ siy yëgoo. relation fu mu jugee. yàgg na loolu mbapat la. Ada day bëri mbapat di jël may bëri day bëri luur di jël may bëri la sa di jël. waaye war ngeen mën a mayante xaalis. non Ada làmb mënuñu boole Ada sama ay ndigam samay nig lañ man samay nig nigu Ada lañ. ñaari mbër dëkk. dañuy demalante di dikkalante waaw. loolu du indi ban problème yàgg naa bëree mbëru Dakar. Ada sama waay la. kooku sama xaritu xol la. waaw man ni ma amee Fass ay fans moom noonu la amee fii ay fans yu dul jeex. kon kooku làmb mënuñu boole. kon bu leen doon fay ay milliards. non Ada duñ bëre loolu moom mën nga kuraa tegee ne la Ada moom làmb duñ bëre moom. kuraa ko. non non Ada moom non non Ada moom. moog Zarko. Ada moom Ada moom mooy loolu. am na combat de. Ada am na combat bu rëy. waaw combat bu xamante ne àdduna yëpp dañ ko see war a nangul. combat bu xamante ne àdduna yëpp dañoo war a xam ne champion la. waaw te mu ngi si tànk yooyu mu ngi koy liggéey. xam nga Ada bi mu duggee si làmb ak léegi nii yàggul. bi muy duggee si làmb fa la fekk fi la fekk xale yi nii yëpp. comprendre nga. kon loolu noonu yàggul kon bu ñëwee tey yàlla wasagalee ko lii nii rek amaana jàmbaaram la ak kat dooley suñu borom. xam nga nit ñi kenn mënul. foo yàgg yàlla la. foo taxaw yàlla la. kon Ada yàggul ñëw si làmb. waaw Ada moom yàggul dara ñun bi ñuy bëri mbapat Ada mu ngi bëri mbapat ñuy bëri lase moom muy bëri luur. kon loolu yàggul dara ay at la nii si ginnaaw. waaw ñu bokk mbapat caaray bokk mbapat ngor waxaam fépp fu mu jëlee ma jël. kon kooku noonu waaw. lu yàgg la Ada day jël ay ndigam di ko booleeg man. day jël ñi xam te ne da ngay yëkkati alalam di ko koy jox di ko booleeg man di ko booleeg moom. waaw xam nga kon kooku noonu làmb mënuñu boole quoi. foofu dara xaju fa. lu dul jàmm ak salaam. waaw muy wax saa su nekk lu rafet si man. lu mu am yéene ma ko. bar Serigne Touba Ada si mbër Ada moo ñu ko taxaw conseil ma ne ma génnal dëkk bi. kon kooku yéene na la quoi. waaw moo ñu ko taxaw ne ma nii ak nii ak nii ngay def nga génn dëkk bi ñëwaat. kon kooku yéene na la te bu may digal loolu moom sax génnagul dëkk bi. kon kooku noonu waaw xol bu rafet la yor quoi. bu baax Ada lu yàgg la. am na solo lay tàggatoo mbokk téléspectateur Lutte Motivation. waaw sant ak ngërëm rek. waaw di lay ñaanal waaw kon ñu sonn na ngeen si affaire yi. waaw sa waay saa su nekk damay woo. nga xam ne bëgg na ko quoi. waaw war na Serigne Touba xës saa su nekk damay woo. si ta bàyyi jàppal programme jàppal defal lii defal lee. mais parfois rek xam nga rek da ngay nekk si laneen. parfois doo nekk sax si milieu làmb si laneen ngay dox. comprendre nga parce que bu dul làmb ñun dañoo am staff boo xamante ne bu dul làmb ñu ngi si yeneen yoon. waaw yoon bu xamante ne ngir ëllëg ngir parce que Yékini waxoon na ko. nee na après làmb. comprendre nga ñun après làmb nag dañoo nekk di defar loolu di defar làmb. parce que waaw beneen vie boo xamante ne après làmb la te après làmb bëgg nañ képp ku ñu taxoon ak képp ku ñu jigañoon mu gisu boppam. si suñuy supporter ak lépp. waaw di wax ne nañ jàppale jeunesse bi yëpp Ngor yow Waxaam Almadi Taraawo ñëpp na leen geesu. waaw parce que ay jeunes yu gëm seen bopp ñoo fi nekk ñu bëgg a liggéey mais boo bëggee liggéey te gisoo liggéey rek mooy indi
juumte yu bare mooy indi dugg ak génn yu bare waaw kon nañ bàyyi xale yu ñuy xas comprendre nga nañ bàyyi xale yi xamante dañuy jël lu ñaaw di ko teg seen kaw billaay ba kenn bonul wër na alxuraan kenn bonul mais xam nga rek parfois nit ak nit quoi nit mooy dugal nit si benn affaire waaw parce que xale yi boo gisee ñuy parce que découragé day am quoi waaw parce que ki la war a conseiller moo lay découragé loo ki la war a jàppale moo lay ñaane kon nañ jàppale xale yi yow nañ jàppale ndaw ñi parce que ndaw ñi gëm nañ seen bopp gëm nañ li ñuy def waaw fii koo fi liggéeyloo mu liggéey koo fi tere lu bon mu bàyyi lu bon nga indi ko lu baax mu jàpp lu baax waaw kon nañ bëggante suñu biir ñu bokk ndey ak baay doon benn say di xàcc ndoo di dóorandoo waaw di xam ne fii nii dara xaju fi lu dul jàmm ak salaam Sénégal la réewum teraanga la ñu wax kon nañ jàppante doon benn say waaw di ñaanal nag ñi si prison bi ñëpp di la ñaanal bu baax prison yëpp waaw koso mineur yeeg mag ñeeg ñëpp maa leen di ñaanal bu baax ku si nekk ku caabi féete ginnaaw rek maa lay ñaanal ba nga dellu sowaat si askan bi ba nga mujjee am réussite totale ba lii la fa yóbboon suñu borom kàttanal la ba doo fa delluwaat waaw di ñaanal ñi fa nekk ñëpp ñoom Baye Cheikh Ala Ndiide waaw ñoom Tafa Albasir ñoom ñëpp waaw ñoom Xeeru Ngor ñoom ñëpp maa leen di ñaanal bu baax ñu dellu sowaat si biir réew bi doomi Ngor yi fa nekk yëpp doomi waaw fu waay manta nekk rek nekk si koso bi rek waaw ñu lay ñaanal bu baax buya bu Medina ñëpp waaw ñoo leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax waaw di ñaanal ñu Fallou Isi bu Aara Fass tamit ñu ngi ñaanal ñëpp ñu dellu sawaar si askan bi dellu sawaar si réew bi waaw di wax ne àdduna daal nii la di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñiy jàpp sama combat ñëpp ku si dugal fi dërëm ak 100 francs rek maa lay sant di la gërëm waaw di la wax ne man maay mburu Baye Fall quoi waaw Baye Fall ñoo ma waaw Baye Fall ma yónnee yaa xam di ma waaw na ma si ta bëral bëri bi daan bi ñu cant yi waaw di sant ñi jàpp si cant yi passé yëpp waaw ku si mel ni sëñ Khalil Mbacke maa ngi koy sant bu baax Baye Ibrahima maa ngi koy sant bu baax waaw bu sëñ Adeex jàpp na si cant yi bu baax a baax yow Magu Sikori maa ngi koy sant bu baax a baax Magu Kara maa ngi koy sant bu baax a baax waaw Sidi Laa waaw maa ngi koy sant bu baax Sidi Laa tamit waaw jàpp na si cant yi waaw ku si mel ni Sóoru jàpp na si cant yi bu baax a baax yow ñoom nooree ni bu Ngor ñëpp jàpp nañ si cant yi kon maa ngi sant ñëpp waaw di wax ne man maa ngi mbëru Baye Faale mooy ak Baye Daaru yi ak Yaay Faal yi waaw ak Yaay Daaru yi ñoo ma yónni yaa xamti ma kon taxawaalu warul dara waaw di jégalu ñëpp nag di jégalu samay fans yëpp di leen jégalu bu baax waaw di sant nag samay supporters aw ma seen fay su ma manee rek ñoom ñoo tax su ma xamul dara ñoom ñoo tax samay supporters dañ maa bëgg te yàlla tax xooluñu si man samay fukki dërëm xooluñu samay 100 francs ñoom dañuy jël seen alal di ko si def muy samay supporters ñu jigéen ñi ñëpp ak ñu góor ñi ñëpp waaw di jégalu Ngor ñëpp si dérangement yi jot a am yëpp di leen di jégalu bu baax am na sonal nañ leen di wax ne nañ doon benn bokku ndey bokku baay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama patron sama directeur waaw ku xamante ne sama carrière bu xawee toll fii nii sax moom da say jàpp bu baax a baax a baax waaw mooy daaxa équipe bi maa ngi koy sant bu baax a baax di la wax ne maa lay sant di la gërëm ama sa fay benn yoon waaw ama sa fay benn yoon waaw di la wax ne waaw ñu gën a waajal combat bi rek Feugeula maa ngi koy ñaanal ndam bu baax Feugeula maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax waaw di wax ne combat Feugeula naka àdduna waaj naka waaw képp kuy bëgg Siteu rek na waaj làmb ji mu su mayee dara waaw nañ takkaat ndig yi laxasaay waaw waajal combat Feugeula ak Fils de Ibou tamit am na combat nañ ko waajal bu baax a baax Birigal bu Ngor tamit am na combat nañ ko waajal bu baax a baax naka àdduna ñëpp waajal waaw di wax ne képp ko am combat ikiri Ngor ak Yoff Waxaam rek yal na la yàlla may ndam waaw képp ku amul combat yal na la yàlla may combat yow di sant Mbadda waaw Mbadda maa ngay sant bu baax borom burger yi norvégien ak yëpp pizza yi maa ngi koy sant bu baax a baax xale la xam nga sama rakk la waaw suñu ñaari papa bokk ndey ak baay maa ngi koy sant bu baax Cheikh sama càq-càq bi maa ngi koy sant bu baax fu ma ko yónni càq-càq mu dem te du ma laaj dara waaw mooy indi lépp Cheikh waaw fuñ horaire bu lu muy indi bagage mu indi mooy daw jëli ko Cheikh maa ngi koy sant bu baax a baax di sant gaay yëpp waaw di sant aada parking waaw di sant aada parking bu baax di sant rës yi nekk fii yëpp jàpp nañ si làmb ji rës yëpp maa ngi sant bu baax. am na solo nee naa leen la grand champion Siteu bu Ngor moom lañ seet si woon fi nga xamante ne mooy Ngor mu doon champion doon daanaan mais am na combat nag moo si diggante ma ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior incha allah mais di profité rek di nuyu sama benn xarit muy Sora Sarr maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax du nuyu tamit sama patron sama xarit sama lépp muy
président Mara Dieng maa ngi koy ziar bu baax a baax moo soxnaam muy Awa Dieye mu baax mi série Mara Dieng seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. waaw sama Mara Sirif sama Mara sama waay sama nik sama xaritu xol waaw di la wax ne happy birthday longue vie santé réussite total lépp Mara ñu lay souhaité bu baax a baax waaw di wax ne Tapha Tine bu këriñ jaaloo yow njool maay nii instant yi mooy loolu di la wax ne waaw nga gën a ñëw jàppal si affaire yi gën a jàpp si carrière yi ñu ngi jégalu si lépp nag Tapha Tine waaw ñu ngi jégalu si lépp di wax ne yaa na jaamu yàgg daal. am na solo seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan jaa ngeen jëf.